Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. alors li ñu tudd Bougane Gueye ci coow li quand même sa jàngat ci loolu parce que wax nañu ni Bougane Gueye bokk na ci famille bi ñun daal sonn nañ quoi faramarin daal soo ci xasee dugg rek coow ñëw li gën a bëri alors lan moo ci dugal turu Bougane Gueye dal déet yow yaa wax de yaa ni dugal nañ ko ci lan nga ci dégg non da nga ni Bougane Gueye xaw ma lan nga ci dégg ci Bougane non man dégloo ko ma boobu de man daal déglu naa mbirum takk geet ña nga demoon di xooloot fukki millions yaat nanga yooyu daal déglu naa ko ci waaw. gisuñu ci ki nga xam ne moom moo di Momy Dany te vraiment bokk na ak ki nga xam ne moom moo di Aliou Seck. gisoo ko yow yaakaar naa ni rafet na tey bu fekkee rakkam yi. gisoo ko keroog bi waaye lu tudd doom gis nga Momy ah non bi muy dugg si booba ngeen ko noppee gis te da ngeen doon génn dajet moom muy ñëw te daa daw damay laaj rek damay wax waaw da ngeen a daw dafa daw ba léegi kenn tiimale ko micro comprendre nga Momy mën naa ñëw te yow doo ko gis parce que moom bëggul lu maanaam ni ñu koy waxee tamit comme nii voilà loolu genre gisuñu ko waaye ñoom seen tolluwaay la nit ki nag du gis ko far force la waaye léegi àlli na Momy dañoo am problème ñu bokk ndeyet bàyyi te Momy di seen yaay di seen bàyyi tamit dañoo am problème lu tax ngeen ni gisu leen fa Momy non ñëw na fa nag ci kër baayam àndat ay rakkam àndat ay magam ba ñu may rakkam soxna sëy si ci jàmm bàyyi leen maanaam di dégg nii ñi nga xam ne tekkiwuñ dara non waxuma leen dama ni non en temps mooy lan mooy kii bi Momy gisoo ko doo ko gis sax muy dem ci yooyu en temps yi de non moom du dem ci yooyu même ñëwul sax ci concert waale bi Momy da nga ko mës a gis ci concert waale yooyu mu ciy dem dîner de gala bi ñëwu ci sax waa dîner de gala bi ñëwu ci te pourtant dîner de gala bi famille Thione Seck bi ñëpp nga fa waaw yow un temps far force la dem ci far force la déedéet waale demul ci un temps ba déedéet dañoo dem maye ji jàkka jigéen day dem ci maye jàkka kan non maye jàkka jigéen da cee dem non en time bi bokkut ak réception bi de réception bi démb la en time bi jeudi la woon yéen gisu leen ko waaw déedéet yéen gisu leen ko rek moom dem na def mi dem na ñibbi loolu yàlla feneen problème amu fi de diggante mag a rakk amuñu problème lu ñu amee problème non loolu yëpp bul basé wu ci Omzo bu ma waxal ci koo xamante ne non waa d'accord naa yow bu léegi booy laajate bul basé wu ci koo xamante ne nekkul sax ci réew mi fekkewul xew wi seen moroomu jeeg boobu di sëy fa muy sëy ñëwut ci xew bi di fekkewu ko ay wax dong lañ ko yónnee mu génn yor seen bam di ratata waaye yéen gisu leen ko xanaa xamoon yéen mën ngeen dem kër Papa Thione ba jóge fa te du ngeen gis Momy te fekk Momy ngi ci biir kër gi non d'accorduma amuñu benn problème Momy déglu ma wax la rek Momy jox na cër yaayam jox cër goo nga xam ne bu yaayam bëggee dara da koy bëgg ñoom dañ leen du dul Mama Diaga beneen bi Momy tamit lu Wally bëgg it daf koy bëgg donte moom ak Wally ndax jox na cër tamit Wally tamit delloo na ko cër boobu jàpp naa ne ñoom seen biir seen famille buñ toogoon di waxtaan ne àlli dañ koy may jabar kenn ne bëgguma dinañ reculer waat ne xool lu tax suñu mag ji bëggul waxumu nit laa la wax buñ toogoon famille ñoom ñoom di waxtaan ñu ne dañoo war a may àllin mi jabar kii ne d'accord naa seen mag ji nga xam ne mooy seen ndey di seen baay ne d'accorduma ñoom jox nañ ko cër goo xam ne dinañ reculer waat xool lu tax d'accord bu d'accordul woon sëy bi du am waaw bu d'accordul woon sëy bi du am kon famille Thione Seck kenn du fa teg tànkam non da du am parce que ñoom jox nañ cër Momy kaay ma wax la nag àllin jox na cër Momy de waa déglu ma wax la rek àllin jox na cër Momy de bu ko Momy ne woon sëy bi bëgguma ko day reculer xoolaat exemple waaw mbëggeel lu ne am na fi fii lu ne am na fi nit bëggul ñu forcer ko may ko ba ci suba ko mu tas lu ne am na fi waaw mais ñoom ñaar dañoo bëggante famille bi waxtaan nañ booloo nañ nekk nañ doon nañ benn amul problème yàlla na sëy bi barkeel avocat kan waaw est-ce que avocat maa avocat waaw léegi
sonn naa xamante ni ñu koy wax di wax ni maanaam sëy bi sëyu intérêt la ak li ni mel. waaw lan ngay tontu ci loolu parce que ñu bëri wax nañu ni tey ki nga xam ne moom moo dugg ci sëy bi muy Aliou Seck daf ci dugg ngir intérêt ban réponse ngay indi ci loolu. Awa Baba Thiam daa ëpp famille Thione Seck xaalis dama la laaj rek non damay laajte rek intérêt bi nga wax moo tax ma lay leeral intérêt mooy tey jii mu leeral ma ne aji mi bu ma nekkee ci moom man yoruma dara dinaa am ci moom intérêt loo xam ne dama ciy gis sama bopp loolu mooy intérêt. Awa Baba Thiam mënul am alal ba jaaxal waa kër Thione Seck waa kër Thione Seck it mënuñoo jaay Awa Baba Thiam alal ci li ma jàpp ci àllin comprendre nga àllin mënul jaay ndaw si alal ndaw si mënul jaay àllin alal ndax àllin daf ndaw si da koo fekk ci alal ndaw si it ñëw xaw ma lan àllin fekk ko ci alal te loolu sax yéen gis ngeen moo tax Sénégal xamuñu luy alal yéen gis nit yor ay 10 millions 20 millions di maye ñu ne loolu mooy alal waa d'accord naa de ci ñu ko amul ah lañ ko fexee amal gis nga Sénégal li ma wax keroog rek nee naa dafa bëri ñoo xam ne ay naafeq lañ wallahi am na yaay yoo xam ne bi ñu seetaanee mariage bi ci seen xel dinañ xalaat ne ay waay kañ laay dem ba sama doom terale ma nii parce que doom ju nekk yaay ju nekk day sañ bu sañoon jur ju doom ju mel ne doomu Awa Baba Thiam yaay ju nekk bu sañoon jur doom ju mel ne doomu Mama Jaaga ji ndax ca yar gan leen yar ca bëgg lu baax bëgg lu baax gi ñu leen won ba tax ñoom tey ñuy wane lu bëri ci exemple lu bëri ci réew mi tey jii dina bëri ñoo xam ne dañuy sëy dinañ fexee def li Awa Baba Thiam def waaw buñ ko amul déggoo ma ne dinañ fexee def li Awa Baba Thiam def comprendre nga kon gars yi nañ bàyyi soxor bàyyi iñaan sëy bii suñu borom moo ko tuddoon day am far force day am genre mënu ci dara pour mënu ci dara ku mu metti nag yaat yàlla nga kalaame am na ñu metti kay fii Sénégal da nga fiy def dara te da am ñu metti déggoo lii ñuy waale doon def bi rek at am na ñu naan pour ret nangam a nangam mais où est le problème àdduna do gis nga daa ma wax la nag ma jox la benn secret sa àdduna dund ko dee dem àjjana bu la kenn yàqal waaw Awa Baba Thiam desewut dooma ma ne ko desewut dooma bu dese woon de ma xool nu may def ba dugg waaw non pas alal non man xam nga alal gis nga sëy du alal sëy jikko la ak xol bu rafet non ku ciy dugg at alal barke see Ahmadou Bamba sëy boobu du yàgg sëy bu alal lal du yàgg gis nga tey bu àllin bëggul woon ndaw si dugg ci ngir alal sëy bi du dem bu ndaw si ñëwoon dugg ci àllin dugg ci ngir alal wala dugg ci ngir leneen sëy ba du dem parce que bëggante wuñu mais boo xoolee ñaari xale yi seen bijoux yi yooyu da ngay xam ne ñii am nañ maanaam amul dox na seen diggante mbëggeel am na seen diggante dofu leen aji ya ngay bëggante xam nga mbëggeel ni muy def ci nit dañ ko yónni da nga naan suñ moroomu jéeg bi nga xam ne dañ ko yónni pour mu attaquer sëyub jàmbur bi waaw da wóor na la wóor nag tey non dama injustice non bañu ragaluñ de bañuñu dara mu feeñ lu mu xam na ko wax fii koo xamal benn xamal na lu fukk toog jàpp non man dama wax maanaam pour ñi nga xam ne ñoo yónni Omzo Jojo pour Omzo Jojo ñi ko yónni laa wax de ñu arrêté seen yónni yooyu déglu ma rek ñu arrêté seen yónni yooyu ndax ñoom ñu ko yónni ñun xamal nañ leen lu ko gën a pire toog ceen moom non du ma ca dem man nag maa xamee dem ci di ko wax nii qu'est-ce que soit dama ni la ña ko yónni daal ña ko yónni fii ci affaire bi la ci internet bi la xewee di man nee naa lu xewee ci internet bi laa koy lijjantee lu xewee ci biti nag ci biti laa koy lijjantee am déet tey ñaanu ma ko yàlla boo amoon problème admance nga woo ma wax ma ko du ma ko lijjantee ci internet téléphone bi nga ma woowee wax ma ko ci laa koy lijjantee ginnaaw lii nag fii la xewee fa laa koy lijjantee ñi ko yónni nañu xam ne buñ bësee bouton bombe bi rek man maa ñëw kalaate ko nag preuve amu ci xam nga lan lañ bëgg ñoom fexee jaxase xelu ñaar ñi nga xam ne ñooy sëy fexee jaxase xelu sénégalais yi li nga xamante ne nii que sëy bi nangama indi ay inventé pour jox ko jeeg boobu di sëy mu tasaare ko
ñoom seen liñ ci jublu lool la maanaam dañoo cee jublu maanaam diggante teraanga yi nga xam ne dox na ci mama jaagaat teraanga yi nga xam ne dox na ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen neexu leen ba tax nag ñoom ñu reculer am na ci ñoo xam ne sax ñëwuñu woon jour kii bi xew-xew bi ci kii bi noonu nuñ koy waxatee li waal doon def dîner de gala bi te pourtant ñëwoon nañ ci un time la nuñ koy waxee noonu xaw man damaa kiiwut nag pourtant ñëwoon nañ ci un time bi te ñëwuñu woon ci dîner de gala bi te cër bu mag lañ leen jox ci bis bi cër bu rëy sax waaw ñooñu nag ñoo yónnee dégguma yow gisal nga sa bopp teraanga yi aji teraanga yi dara ump la ci internet bi moom dara ump bi liñ jox mama jaagaat liñ jox Awa Baba Thiam li Awa Baba Thiam joxe li mama jaaga joxe dara ump la ci waaye siisu mooy am waaw nit da ngay ànd moom 20 ans fekk du la bëgg looloo ci am rek waaw maanaam dañ ko bëgg a toroxal parce que yàlla du ànd ci loolu bu ci yàlla doon ànd seen jeeg boobu ñu yónni du xaar sax ay génnewaat day ñëw kalaate rek lu mu xam mu wax xam nga li ma la wax mais dafa ñëw di xupaat naan waaw am na yeneen yu ma denc man tamit ma génne ko am na yeneen yu ñu xam tamit. donc Awa Jaam da nga ko mos a gis muy wax sax waaw doo ko gis ci tontu lu tax mu ciy tontu engagement jarut tontu jëru ko man xam man lu tax ma kii Awa Baba Thiam sax man yàgg naa kat maanaam dégg ay mbiram ci waali man soo bëggee waali rek at nga fonk waali rek man yaa ma moom. waaw aw nu ma yónnee kuy déggantee man mosuma gis Awa Baba Thiam lu ci ay vidéo yi nii mosuma ko gis awma numéro mosuma toogoon moom lu ma yónnee te bu ko te bu ma demee ba yónni ma sax moo tax yónni ma waaw du ñoom dañoo yónnee man na kenn yónniwu ma de barke Serigne Saliou Mbacke mi ma yaakaar kenn yónniwu ma kenn fayu ma su fekkee am na yàlla bu ma màggalee. dañoo am waaw léegi suñu amee doom nag loolu mooy problème bi takk suuf daa araam araamul gis-gisu buggaan la at bëgg-bëggam Awa Baba Thiam fekk si ko ci sëy nañ am nañ doom takk na ko takk suuf sëy nañ am nañ doom ooy la problème yàlla na doom ji judd te am ndayet bàyyi dem bay defalaati teraanga wóoru leen déedéet concerné wul kenn seen ñoom la concerné buggaan la concerné at soxnaam at Awa Baba Thiam takk na ko takk suuf sëy nañ takk suuf moom araamul kenn mun la indil fu ko yàlla araamee ko mën a indi nañoo indi ko amul fu mu araamee amaana it ci araam gi ni ko nit ñi di ñaawloo mooy ñàkk fes gi rek at tout tànk bi nga xam ne am ngeen ko ci bu demoon tey jii ba baay ba wàccub liggéey moom du doon dara ci baay bi voilà ci kii bi soxna si tamit du kii du nuñ koy waxatee voilà parce que xamuñu ko woon takku suuf araamul tey maas am na takku suuf def ko loolu araamul parce que woona Muudu Amar wala woona Galo dem leen defal ma nangam ñu dem defal ko mais du fes njaboot gi duñ ko yëg soxna yi duñ ko yëg kenn du ko yëg loolu moo tax gars yi di ko kii pourtant saxaaba yi sax daan nañ ko def kon koy araamul ñoom def nañ ko am nañ ci tout tànk yàlla doom ji juddu te am na yet baay nii mu def doomam ji maye ko ba nit ñi di ko coow yàlla nañ ci kooku toog loolu leeru leen ba xam bi mu koy def ma ngi séyit ma Samba wala ma ngi séyit ma Demba man loolu leeru ma sama yoon nekku ci takk suuf ñu ko fi def bëri na président yaa ngi takk suuf sëriñ saa ngi takk suuf moom mu njëkkewu ko fi te du ko fi mujje bëri na ñu ko fi def waaw est-ce que sax sa waay nekku ci moom it mbir mi moom ah am na fi koo xam ne moom daa takk suuf moom waaw du jabaram mooy yónnee pour ñu attaqué moom it daa takk suuf de jëkkër ja mais li jënd loolu ki yónnee rek
moom bu génnee ne maa yónnee bu génnee wax ne maa yónnee Omzo Zozo ah bu boobaa ngeen xam ne na wax ji ma fi wax yëpp moo ko moom. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.